Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Assalamualaikum warahmatullah maa ngi leen di nuyu waaw man nag may chef d'antenne régionale bu ANPEJ fii nii ci biir Diourbel madame Diakhaté donc tey ñi ngi organisé woon benn cérémonie de remise de l'INEA et de registre de commerce de 17 bénéficiaires dont 2 GIE et 15 entreprises individuelles aux bénéficiaires du PNPJ de 2024. Donc, dañ ci doon profiter aussi pour lancer les formations offertes par l'ANPEJ à la jeunesse de Diourbel. Donc, ci loolu donc la ñu organisé woon cérémonie bii nii c'est tout simplement pour permettre aux jeunes de savoir que ni ANPEJ mi ngi fii nii biir Diourbel. l'ANPEJ est vraiment très présente et que notre objectif, bien entendu, c'est d'accompagner la jeunesse. Donc, jeunesse bii nii actuellement mooy le problème de l'État. Mën nañ ko waxee noonu et c'est un problème récurrent boo xamante ni ANPEJ daf fi nekk pour essayer d'apporter des solutions. Donc ci kaw loolu nag donc ñun ñi ngi fii biir ANPEJ di accompagner jeunes yi di leen orienter bien entendu si seeni ay rédaction de business plans, donc si ay formalisation yu ñu war a def par rapport ak seeni ay entreprises, aussi di leen accompagner si seen utum liggéey, donc di leen accompagner aussi si ñoŋal seeni ay xam-xam ci formation yu ñuy def. ANPEJ, agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes, donc benn agence boo xamante ni état bi moom moo ko teg boo xamante ni donc moom rôle am mooy permettre xale yi ñi nga xamante ni dañoo âgé de 18 à 35 ans ñu mën ñoŋal seen xam-xam mën ñoŋal seen mën-mën ba nga xamante ni dinañ leen faciliter seen accès au marché du travail, maanaam seen liggéey dinañ leen yombalal seen amum liggéey. Donc ANPEJ loolu lay tekki grosso modo. Donc lii nii li muy am bari na, su ma nee bari na mooy day am dans les 14 régions du Sénégal, donc fépp lay am. Et aussi ANPEJ donc ay activités am ay activités yoo xamante ni dafa rek ponctuel, donc ay activités la yoo xamante ni c'est tout le temps, c'est pérenne. Donc ça dure durant toute l'année, donc dañuy former, dañuy accompagner, dañuy def lu nekk, mais aussi donc dañuy dajale jeunes yi di leen defal ay animation économique. Donc lii nii mën nañ considérer que ni animation économique la en même temps, parce que ñu ngi ciy permettre aux jeunes donc de connaître les créneaux de l'ANPEJ, donc les prérogatives de l'ANPEJ. Donc voilà, mën nañ considérer que ni lii nii animation économique la, mais nag du lii donc formation yi ñu ngi koy def. D'ailleurs sax demain incha allah am na benn formation séance de coaching bu ñu amal au niveau de l'université de Bambey. Ce sera donc demain le jeudi 17 avril, donc à l'université de Bambey. Donc on va former mais enrôler les jeunes dans le SIM. SIM nag mooy système d'information sur le marché de l'emploi, parce que système d'information boobu noonu moom mooy permettre ñu mën a identifier besoin xale yi, ñu mën a identifier seeni ay profil. Loolu mooy tax ñu mën a faciliter donc la mise en relation, lépp lu ñuy wax maanaam mettre en relation entrepreneurs yi wala boog entreprises yi ak xale yi nga xamante ne am nañ profil yi entreprises yi soxla, mais aussi mën a xàmmee bëgg-bëggu xale yi ba nga xamante ni donc dinañu mën a mettre les moyens nécessaires donc à leur disposition pour mën leen jàppale ci kaw ñu réaliser seen ay bëgg-bëgg yooyu noonu, atteindre seen ay objectifs pour mën a jóge ci niveau bi ñu nekk, ci état bi ñu nekk dem ci beneen état. Donc antenne régionale de Diourbel mi ngi nekk siège, donc suñu adresse mooy fii nii Escale, donc en face TP, foofu le siège bi nekk. bu xale bu fa ñëw dina am information yu mu soxla yëpp et tout ça là, et dinañ leen enrôler aussi système bi. Mais au-delà de ça, nous sommes présents dans le pôle emploi, donc bi nekk ci département de Diourbel. Mais à travers ça aussi, je tiens à dire que ni donc bépp fépp foo xam ci Sénégal département la wala commune, donc ANPEJ mi ngi fa. Donc on est présent dans les communes et présent dans tous les pôles. Donc fii nii nag am nañ espace, am nañ pôle, mais boo demee Bambey donc suñu espace mi ngi nekk au niveau de la sous-préfecture de Bambey. Boo demee Touba Mbacké, donc suñu espace mi ngi nekk au niveau de la sous-préfecture de Ndam. Voilà, donc fii nii nag à Diourbel, donc espace bi mi ngi nekk Escale, donc pôle bi mi ngi nekk Ndayane. Aujourd'hui, on a organisé une cérémonie de remise de l'INEA et des registres de commerce de 17 bénéficiaires,
dont 15 entreprises individuelles et 2 GIE. Voilà, donc nous avons organisé cette cérémonie pour la remise, mais aussi pour le lancement donc, des formations offertes par l'ANPEJ au profit des jeunes de Diourbel. Voilà, c'est la raison pour laquelle on a organisé cette cérémonie. Je suis Maïmouna Dia, responsable du pôle partenariat de l'ANPEJ. Donc on a fait le déplacement aujourd'hui puisqu'on représente le siège et donc l'antenne de Diourbel nous a conviés à cet événement qui permet en fait de formaliser dans l'entrepreneuriat, puisque qui parle d'emploi et d'entrepreneuriat. Donc nous, notre rôle au niveau du pôle partenariat, c'est d'avoir en fait les partenaires techniques et financiers qui vont venir appuyer les programmes comme celui-ci qui permet de formaliser les jeunes dans l'entrepreneuriat via les linéas, les formations en capacité, en business plan et tout ça. Donc, parce que le budget seul de l'ANPEJ ne peut pas permettre en fait de porter ces programmes. Donc, on a besoin de rechercher des partenaires. C'est l'occasion pour moi aussi de faire un appel aux partenaires locaux pour pouvoir venir appuyer l'antenne de Diourbel puisqu'on a une présence régionale au niveau de l'ANPEJ. Donc, ces partenaires vont être nécessaires, vont nous aider en tout cas à propulser ces jeunes qui sont pleins d'avenir, qui ont une ambition et qui ont besoin de se formaliser dans l'entrepreneuriat pour pouvoir apporter leur pierre à l'édifice. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.